سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا bismillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi site bi di Khelcom Xibaar TV tey nag boo leen ñu gisee suñu teewaay xam ne ñoo ngi fii ci jumaay Touba ci kër Serigne Saliou Mbacké gi seet si woon kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel Wakana Haqqan di def sek fenn mois ci weeru olof ñuy ñëw fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di fi dundal xasida yi si njiital sëñ Baara Sow moom la ñu seet si woon pour bëgg a xam lan moo ëmb waxtaan bi ak lan moo tënk tamit liggéey bi nga xam ne ñi ngi nekk di ko def ni ci biir kër Serigne Saliou bu ko defee xam naa dañuy dugg si biir rek fas yéene xool jëwriñ bi mu tënkal ñu liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بركب سرين سالهم يا من له البهور والأنهار يا الله يا واعد يا قحار يا من له البهور والأنهار يا الله يا واعد يا قار عجزني البهور والأنهار فور الطريق فلم تزل قحار يا من له الأبرار والفجار إنك جاري ونعم الجار يا مرسل المغتار في سابا عمنتني من درر سابا فالسرمدا صل علي بالفعام يا من بعي غاف الجنابي اللام هاجر قضاعبه قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربها هاجر قضاعبه قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربها خضاعبي من معجزات المنتقى صلى علي من هداه وانتقى يجيدني عند مليك المقتدر كل ولي للجنان يبتدر يزيدني عند مليك المقتدر كل ولي للجنان يبتدر ولتجعل الدنيا لي المصارع قاعدة أبدا قديما صالحا وعبلي الحلم صعيع والحمل الصالح الذي يكمل عمل وعبلي العلم صعيع والحمل الصالح الذي يكمل عمل صل على الصالح وهو المسيء الصادق سر صلاة تدعو للغادة الأجور والمسالو بته وجزي وإن سالو للغادة الأجور والمصالح بته والجزي وإن سالو سبحان ربك رب العزة عما يصفون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waa Khelcom Xibaar jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfat Serigne Saliou ñu ngi sant Serigne bu baax a baax a baax ci jataay bi di nuyu sama jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye man lu Fawseyni Serigne Ibrahima yow it ñu ngi lay siyaar bu baax ci xasida yi ak bay ji am solo yi nga xam ne bi ne dëgg yàlla ko dégg xam ne yéen a ngi ko doon jànge ñaan Sëriñ Tuubaa defal la ci tawfiq bu baax a baax a baax a baax a baax nuyu sunu mbokki taalib yëpp soxna si ñu ngi lay siyaar bu baax xam naa ne di teewlu laaj rek liggéey bi moom yaakaar naa ne man ko tàmbaleeg léegi mi ngi bëgg am ab diir mu mel ne yëg-yëg la boo xam ne bii ne dafa tàbbi woon ci ñun ndax fi mu tàmbalee daa mel ne man mii ak fi ñuy wax sëñ Ablaye Sène ñoo siyaar ji woon suñu benn mbokkum taalibe di waxtaan ci man fa demee yenn fa di waxtaan ci Serigne Saliou ak xasida yi man fa jógee mën ma gungee ba ci télé bi noonu ñu ne lii de jotaay bu am solo la dana waroon chaque weer am ko way aaye ñu di ko def yenn ci kër benn suñu mbokku taalibe jàng xasida waxtaane Serigne Touba ñu ne leen est-ce que mënuñu ko nagam sëñ Saliou moom suñ lépp Serigne Saliou la te suñ dara génn Serigne Saliou du tax mënuñoo dem ca barab ba di ko foo defee
ndax boobu la sëriñ bi doog a wàcc boobu yaakaar naa 2007 yaakaar naa la sëriñ bi wàcc ca déwén sa 2008 ci la li amee nga xam ne bii ne ban demee ca barab ba dañ faa fekk ak sëñ Tayba leeral ko nag ñun kat dañoo bëggoon chaque weer ñëw fii ci barab bi jàng fi alxuraan ak xasida jëklee la ko sëriñ Saliou mu ne sëñ Tayba noonu barab bi de xam naa ne baas fi du yomb ndax boobu ci bees bi rek la si déwén sa xam naan daal su ngeen mënoon dem ci kër ga mooy gën ñu ànd ak ku ñuy wax sëñ Nooru Diop yaakaar naa xam nga ko Nooru ban ànd ak sëñ Nooru ñëw fii ci xay gi fekk fi ku ñuy wax Ablaye Sène boobu mooy yaakaar naa mooy recevoir daayira yi Ablaye Sène si Ablaye xamal nañu kat yéen de dafa mel ne sama gént gi ngeen firi ndax maa ngi doon xalaat fii ci xay gi ñu fiy jàng alxuraan ak xasida di ko jagle Serigne Saliou bu mel ne ab boole la ca ajjuma ji njëkk rek mu ne ma ñu ne leen ko tàmbali kon ajjuma ji njëkk ji xasida yi njëkk jàng si Ablaye moo nu ko indil keroog Ablaye Sène moo nu indil xasida yi nga fekk boobu ak xam naa ne xasida yu bari yu mu yoroon këram la mu indi ko keroog ci leen tàmbalee keroog mbuusu tàngal gan jëndoon doon ko séddale yaakaar naa ne keroog xaaju sax bay jeex ndax mboolum xawoon na néew ndax ñun ñett rek la woon Ablaye Sène moo nu ñeent loon ginnaaw bi sëriñ bi di yokk liggéey bi ba sunu jiwriñ yu baax yi ku ci mel ne sëñ Saliou Ndiaye sëñ Jili Mbuub ñoom ñëpp ak waa ahlu xasida ñëpp dem ba tàbb ci liggéey bi yegg foo xam ne bii ne sëriñ bi rek moom moo xam fa mu jëm waaye ñu ngi ciy sant sëriñ bu baax a baax li tax ñu dugg ci biir mbaar mi nag dafa mel ne ku ñuy wax Baye Dramé moo nu fekk ci xay gi benn suur ñu jàng alxuraan ak xasida mu dikk laaj ñu ko ñun dañuy jàng alxuraan ak xasida di ko jaglee Serigne Saliou weer wu dee mu leen yéen te dugg ci mbaar mi kon xanaa xamul leen mbuus deful lu gën pepp boobu si Ibrahima Ndiaye sax boobu mu ngi ci boobu tàbb na ci liggéey moom it ba kaanaakaan mun nañu xanaa mbuus di deful lu gën pepp mbaar mi looloo ko tax a jóg su nga ñëwatee dugg leen ci mbaar mi loolu moo indi ci biir mbaarum Serigne Saliou mi mbaar mi ci xay yi boobu ba léegi ñu ko def xam naa ne maa ngi guddal tax waaye laaj yi sax xam naa ne excès ñu gën cee yaatal bu baax a baax waaw mooy li ma la wax léegi mooy ba sëriñ bi wàccee ba ci déwén sa rek maanaam mën naa ne kon 2008 la kon 2008 ba léegi yaakaar naa ñu ngi fii ci saa weer wu njëkk ci weer olof bu nekk ñu ngi fii ci kees gi nii keesu mbaar gi ngeen ñu fekk ci xay gi foofu la ñuy suñu xëyee fi leen di jàng alxuraan jàng fi xasida daal di togg ay xéwal nag xam naa foofu naaj taxaw tuuti ndax dafa am lu ko sabab xam naa sax sama jëwriñ si Saliou Ndiaye dikk dana ko yaatal ndax it dañ daan jàng alxuraan rek jàng xasida su midi jotee rek ñëpp yeewee ko ba mu yàgg Cheikh Béthio yàlla na yàlla yokk ay leeram taaj ci barkeem moo daan togg ay jamono yooyu daan ko indi ci barabu Sëñ Saliou ak ci xay gi léegi nag ba yàlla defee jamono yooyu maanaam am lu xewoon ba nga xam ne bii ne njëkkatut nga xam ne bii ne togg nañ ñaari ajjum yoo xam ne bii ne añ bi ñëwut mooy jamono yooyu fi xewoon ci Cheikh Béthio nga xam ne bii ne añ yi dikkatut léegi nag booba ci leen jaayante nag suñu diggante Serigne Saliou ñun daal incha allah weer wi di ñëw dana fas yéene togg ay xéewal di ko indil ñi nga xam ne bii ne ñooy jàng alxuraan ak xasida yi loolu moo waral bernde yi dabaan ci biir liggéey bi nga xam ne bii daanaka ñetti at lañ ci teg ñeenti at ñu tàmbali di togg bernde yi ba fi mu nekk nii macha allah kenn ku ci nekk su bis bi jotee da ngay togg ay xéewal di indi ci liggéey bi mu yaatu lool. waaw kay loolu it ba sëriñ bi ñëwee ba maanaam sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou danoo waajal ab ziar boo xam ne bii ne ci dañ ko doon yëgale liggéey bi ndax liggéey bi yëg-yëg la woon léegi ba nu dajalee suñuy dàll ak suñuy kaamil alxuraan suñuy xasida danoo luy ay oto fii ci ñun ñëpp day fii ci barab Sëñ Saliou keroog yaakaar naa ne fi leen déparé dem ba ci Xelkom boobu ñu ngi fekk Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ñu ngi ko fekk boobu Daar Xuddoos la nekkoon tur boobu ñu fekk ko ca tokkoor ba keroog fa lañ ko siyaaree jox ko xaside yi jox ko kaamil yi
ak daal dong yi nga xam ne bii ne moom weccee ko woon leeral ko liggéey bi mu bëgg ci lool keroog sax ndeysaan dafa wax ne maanaam xasida yi maanaam alxuraan ji su ngeen dikkati ëllëg dinañ ko def ay jukki ndax boobu dool la woon dool la leen daj la woon man leen ko def ay jukki su ko defee maanaam dong yi mën ko di ko jàng keroog sax loolu maa ngi fàttali ko te benn bayit boo xam ne bi ne saa si excès sama xel day nekk ci moom lool ci bayitu Modou Lo Fousseyni yaakaar naa sëñ Saliou moom ko gën a miin waxum si mazumun ilayka minka bika alayka faraditu anka keroog bii loolu nu ñaanale waaw sëñ Bara de ab donga la boo xam ne bii ne moom Serigne Saliou ko dimbale ndax it Serigne Saliou du nekkul ne ñi nekk si daara ji rek la defar yaakaar naa ñun defar ci bitti te jaayuñ ci daara ji sax moo ëpp ñi nga xam ne ñoo jaat daara ji man nag benn magum taalib bi damaa waxoon ne ku la waxate ne ko si daara ji laa nekkoon waaye daara ji ma nekkoon nag moom mooy daara yi nga xam ne bii ne ci daara yi Touba la mooy Touba Mbacke gi mooy daara ji mag ji nga xam ne bii ne fi laa nekk si leen Serigne Saliou fekke defaruñ ci xiirtañ ci xasida yi xiirtañ ci liggéey Serigne Touba ba nga xam ne bii ne ku nu gis sax day jàpp ne Xelkom lañ jaar fekk na bopp jaar ñu Xelkom mais Serigne bee def ci ñun loolu. waaw loolu nag xam naa du neexal lim ndax xasida yi yëpp lañ fàggu suñ dikkee dañ koy teg ci gaal gi xasida goo xam ne bii ne kooku min na ko su ñëwee rek moom lay yëkkati jàng ci lim bu ko soob mais Serigne bi moom wutaloon ko benn lim ci xasida yi suñ xëyee sa wala ni xëy di jàng xasida yi ba tisbaar ba xéewale ñëw ñu daal di arrêté ñaan daal di yokk ba weer wi dellusiwaat mais wutaluñ ko ab lim boo xam ne bii moom lañ koy jagleel lim bi daal li ñu ko wutal mooy dana wut groupe boo xam ne bii ne chaque jour moom danañ ko jàngal juróom-ñeent fukki wakkaanaqan ak juróom-ñeent muy turu as-saalih groupe boobu moom sëñ Saliou Ndiaye mii moo ko formé beneen bi ci tegeetin mooy semaine bu nekk danañ ko wàcceel ñetti kaamil waaw mooy kaamil yooyu nga xam ne bii ne moom it dañ koy jagleel chaque semaine loolu it nekk na loo xam ne bii nag moom mënees na koo xam lim bi mais ginnaaw loolu moom suñu dikkee ci mbaar mi amutut lim moom dañuy jàng ba keroog ñuy ñaan rek jël lépp yëpp Serigne Saliou mooy borom. weer bu nekk moom fii rek koy defee kër Serigne Saliou xëy na man na yàlla def nekk ci bopp bi waaye maa ci gën a suufee ndax it sama jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye mën naa ne lépp moo ko yor man moom daa nekk dan maa def jëwriñ rek mais sikkim laa moom mooy yor wàllu xasida yeeg wàllu togg meeg lépp moom moo ko yor man moom sikkim laa rek gëstu ma yóbbaale xëy na dan maa cërala lool rek waaye man moom du ma ci dara lépp ñoom ñi la ñoom Serigne Saliou Ndiaye ñoom seen jili ak ñeneen ñoo xam ne bii ñu ngi ci liggéey bi ñoo xam ne bii ñooñu it liggéey boobu beneen liggéey la boo xam ne bii nit dafa tàbbiwaat ci biir xam naa ne sax day gën a yaatu ndax sëriñ moo demee ndax bari na léeg-léeg ñu jàpp ñetti weer yoo xam ne bii ne dañuy togg ay añ di ko yóbbu Xelkom dañuy laaj benn jëwriñ ju nekk Xelkom ku ci mel ne sëñ Modou Fall Xelkom sëñ Modou Fall nga xam ne mooy suñu jëriñ foofu mu laajal ñu benn jëwriñ ñaata maanaam mooy doy fi moom la ñuy togg ci daara ji mu wax ñu ko ñu togg lu toll noonu yóbbu fa léegi-léegi it Xelkom weeru koor bu jot it danañ togg ay ndogu yóbbu Xelkom loolu ci liggéey bi la bokk loo xam ne bii ne ay mbokki taalibe leen ko àndal yoo xam ne bii ne ay volonté yoo xam ne bii ne ay soppi Serigne Saliou yoo xam ne bii ne dañoo gis liggéey bi mu neex leen rek ñu bëgg Serigne Saliou soxla Serigne Saliou moo tax ñu ñëw adhéré saa yu ne liggéey Serigne Saliou jot na ñu yëkkati seen addee jox ñu ko ñu togg ay xéwal yóbbu Xelkom noonu la demee war nañ ci ay jëriñu yoo xam ne bii ne wax dëgg yàlla noonu lañ àndee ñoom liggéey bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim yow sama mbokk ci sëriñ bi ñu texeel xamal ne taxoo alquran dalay ko wel xasida yi boo leen taxoo ñoo lay goreel di moytu fen di moytu jëw dalay jegeel yàlla sunu borom subhaanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi bokkal jotaay bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi di barabu sunu sang bi di sëriñ Saliou yal na yàlla gën a wàcce ndimbal ak yërmande ci moom te yàlla dolli ko tawféex moo njabootam gi nga xamante ne si jiitu nañu ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem jullit ñi waaye di ñaanal bu baax it Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lépp li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defee ko na mu ko bëggee
ak jëwriñam ji di sëriñ Amdi Xadi Fall mi fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ñaanalit bu baax sëriñ Basiru mi nga xamante ne si moo wutu sëriñ Cheikh ci toogaay bu sëriñ Saliou bi di ko ñaanal son borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal sëñ Tuubaa mu defee ko dama ko bëggee te ànd ko moom waaye di santaat bu baax sama sang yi ma toogal ndax man moom ab jaam-jaamaat rek laa di saare sunu jawriñ sëriñ Bara Sow wakaan xaqan ci liggéey bu sell bu rafet bii waaye di saare sunu jawriñ sëñ Ibrahima Jaw waaye di saare soxna si ak sunu jawriñ ji nga xam ne mooy jël wax ji waaye di saare mbokk yi nga xam ne moom la bokkal liggéey bi yëpp muy Xelcom Xibaar li nga xamante ne si moom lañ waroon a wax ci liggéey bi li ci ëpp lépp sëriñ Bara wax na ko xanaa loolu sant ak ngërëm rek la liggéey bi nag tawféex lañ ci am ndax li sëñ Bara wax li ñu waroon a wax ci liggéey bi lépp wax na ko waaye tawféex ji ñu ci am mooy yéene ak bëgg sëñ Saliou moo ñu ci dugaloon waaye bi ñu koy def nekkate liggéey bi dafa am cosaan la dem cosaan la nag moo di sëriñ Saliou ci boppam moo ko daa defal boppam weer wu nekk ajjuma ja ci njëkk sëriñ Saliou moo daa woo mbokki boppam yi ñu sant Mbàkke yendu leen a jàngaloo alxuraan ak xasida ak bernde moom moo ko daa defal boppam bi ñu doxalee liggéey bet ci la ñu leeralal loolu amal ni sëriñ Saliou de moo ko daa def kon alhamdulilahi la sëriñ Abdoulaat di wax ne sooyunu dax ne alhamdulilahi dagam sooyunu liggéey bi noonu ko waxee rek noonu la demee xanaa di soññiwaat mbokki taalibe yi kon ndax li ñu war a wax lépp ci bis bi sëñ bi wax na ko waaye ñu soññiwaat mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw ndax jàng alxuraan ak xasida addiyal ko sëriñ Saliou di ko defee ci këram gi képp ku koy def ku ne war ngaa am melowoo wa nag mooy waajun wu sell te xam ne yaa ngi jëm ci li gën di ko defee fi gën ndax béréb bi nga xamante ne si mooy béréb bi nga xamante ne si sëriñ Touba ci boppam man nga ni toog na fi ci loo xamante ni sëñ Saliou moo ñu ko nettali bind fi xasidam gi di Matlabul Fawzayni nettali boobu siiw na ñëpp dégg nañ ko tey firnde yaa ngi fii ku fi dugg ci keesam gi di Matlabul Fawzayni fekk fa garab ga nga xam ne moom la doon bind téere bi ak la ca xew lépp kon ku fi jëm si war ngaa waaj ngir xasida yi day loo xamante ni si sunu lépp ci la ne te boo jëmee ci li nga xamante ni si sa yaakaari addina ak alaxira ci la ne te mu man te sa njëriñul tey ak ci la ne ca nga man caa jariñu kon nga war nga koo waajal ba fexee jariñu ci toogin wi ci jàngin wi ci dal gi ci jox ko worma waaye bu dul loolu wormaal béréb bi nga xamante ne fii di Sëriñ Tuubaa toog fi la Sëriñ Tuubaa nekk nga wormaal ko kon ñoo ngi soññ suñu mbokki taalibe yëpp di ko jiital ci suñu jëmm ji ñu gën a fonkaat xasida yi bu baax a baax te jox ko worma ndax sëñ Alaaji Mbàkke de dama fa masa dem fekk na booba damay jàng xasida yi di wër ci dëkk bi di jàng xasida di ko yëkkati di jaay kafe waaw bu may jàng di yëkkateet dama koy dagg léeg-léeg wax ak ko client bu waxee client bi ba yàgg ma continué waat sama jàng bu jigi ma am tim tiit ma dem ci sëñ Alaaji Mbàkke ma ne ko sëñ bi da damaa bëgg xasida yi lool waaye weñ bu lebee ci am soow bëgg jariñu moo tax waaye bëgg a loru taxutoon xër gu ëpp rek moo tax mu ni ma man de xasida yi xuma ci dara waaye man de bu may koy jàng di ci wax balaa ngoon danaa ko gis daane man nañ moytu di ko teg ci suuf daane ñun ñi de kenn xanaa bëggul ko la teg ci suuf ma ne ko waa Mbàkke mu ne ma xasida yi moo nu gën
daan ne ma boo demee ba mënutoo koo ñàkk a dagg na nga ko tàmbalewaat ca tàmbalewaay ba bu dee xasida gu ami buntu nga tàmbalee ko ci buntu boo demee ba àgg ci buntu nga taxaw daan ne ma bu fekk daan ne ma xam nga adat ak madat ma ne ko bëgg naa ko ma ci dimbale mu ne ma adat mooy lu ñuy sotti mooy lu ñuy wàññi madat mooy lu ñuy sotti daan ne ma alquran boo ko jàng tàmbalee alif lam mim saalikal kitaab boo ne ma di ma misaal yi daan ne boo ne alif am nga fukk boo ne lam am nga fukk boo ne mim am nga fukk mu ne ma ñaata la ma ne ko fanweer mu ne ma ci lu mën a xam waaye xasida yi du adat madat la dañ koy sotti kon nag lu ñuy sotti ku ko dagg nga lu rëy kon jotaay bi bu ñu ci teewatee nañ ko gën a jox warma gën a jox xasida yi gëdd gën cee góorgóorlu bu baax te xam ne kiñ koy liggéeyal mi ngi nuy gis ndem ñun suñuy bët gisu ko nanu leer ne moom mi ngi ne jàkk suñuy xol kon ñu gën koo jox warma bu baax a baax a baax a baax lii daal dañ ko doon jiital ci soññeeku ci xasida yi waaw ci wàllu bernde yi da noonu ko sëñ Baara waxee rek saa bu waxtu bi jotee dañu koy jaayante am ci yenn mbokki taalibe xam ne dañ leen di woo ñu ànd koog mun sëñ Baara daa baax rek waaye moom daanaka daa jël lépp féetale ma ko waaye li ci ëpp moo koy def saa bu jotee rek ñun amuñu bisse wala lu ñu denc loo xamante ne si dañ koy waajale bis bi nga xam nañ ni bis bi borom mi nga xamante ne si moom lañ ko defeel bu dee liggéey bu nangu duñu ci jaaxle lépp looy defal Sëriñ Tuubaa te liggéey Sëriñ Tuubaa nangu liggéey ba jarul ci jarul ragal bilaa xasim buñ nee suba la yàlla sedda na ci lañ koy waajal danañ toog ba nga xam ne ci guddi gi lañ cey def day dem ba des sax àgg na ci moom mi wax naa ko tey jii waaw nga xam ne lépp sëriñ bi moo koy def waaw duñu ci dara di ko ànd ak it suñu jëwriñ ji wax sëñ Ablaye Njaay wakaan aqan nga xam ne jàmbar la lool ci liggéey bi moom it mboolem xasida yi ñu jàng fii mooy wakaan aqan yi moom moo koy liggéey xasida yi ñuy jàng ci wakaan aqan yi amul benn buñ cey wecc ko mu di ko liggéey bu mucc koy boo xam ne doo ko fekk fenn mu fay wecc ko bu ko liggéeyee fii la koy indi ci ñun ak barabu sëñ Saliou ak xel koom xasida yooyu bi mu ko indee ñu xalaat ne liggéey sëñ Touba rek moo tax mu jóg dañuy tànn fanweeri nit ak ñett kenn ku ne jox la ñetti wakaana ak xan ne la bis bu ne na nga ko jàngal sëñ Saliou bu ko defee fanweeri nit ñooñu ak ñett muy buñ ko jàngee muy juróom-ñeent fukki wakaana ak juróom-ñeent di turu sëñ Saliou nga xam ne bis bu ne danañ jàngal sëñ Saliou juróom-ñeent fukki wakaana ak juróom-ñeent loola groupe boobu fanweeri nit ak ñett rek la am na beneen groupe boo xam ne nag ñëpp a ci bokk waaye ñu wutoon ab kaamil wut fanweeri nit ku ne ñu jox la jukki ngir nga jàngal ko sëñ Saliou bu ko defee bis bu ne ñu jàngal sëñ Saliou kaamil waaye ñu gis ne fanweeri nit ak ñett yooyu bis bu ne nga jot leen xëy na léeg-léeg mu table doo ci am du la wóor ne jàng nañ ko moom ñu wutaat beneen kaamil boo xam ne dañ koo def juróom-ñetti nit rek seddale ko juróom-ñetti nit nga xam ne weer wu ne danañ ko jàngal sëriñ Saliou ñaari yoon bu ñuy wax sëñ Omar Gueye Jaalibatul Maraaxib moo koy xat lii daal mooy liggéey bi di ko ànd ak bokki taalib yëpp di ci soññ bokki taalib yëpp te xam ne liggéey bi nii rek la demee ki ci dikk démb ak ki ci bërki démb ak ki nga xam ne moo ci tàmbale woon ak ki nga xamante ne si day lañ ko gis ñoo ci yem soppee sëñ Saliou daal ñoo ko def doonutu dayra boo xam ne nag dañ koo taxawal ne dayra bi fii lay xëy wala fii lay gont wala fii lay yenn liggéeyal sëñ Saliou rek moo ko tax a jóg waaw ni ko sëñ Baara waxee rek saa bu ñu toogeet benn bis rek ñu am yëg-yëg ne dañuy dem xel koom togg ay añ yóbbu ko xel koom lii mooy liggéey bi la dogal nga nekk fii boo dikkee da nga gis liggéey bi ni muy doxee ndax liggéey la boo xamante ne si kiñ koy liggéeyal moo ko saytul boppam muy sëriñ Cheikh Saliou ñëw na ci liggéey bi ñaari yoon benn yoon wi ñaari kaamil la yëkkati jox ma ne ma jàng leen ko bu ngeen noppee ngeen jox ma benn ma barkeloo benn baa nga fee ca gaal ga moo képp koo xam ne yàlla dogal nga nekk fii ajjuma ju jot weer wu ci njëkk bu la ko jot gi mayee nga ñëw fi boo dikkee
da nga gis liggéey bi ni muy doxee ku ci bëgg a tàbbi it boo jokkoo ak sëñ Bara Sow wakaana xaqan 17 278 14 14 saa boo jokkoo ak sëñ Bara dana la leeral liggéey bi ni muy demee boo jokkoo ak ñun it 620 77 620 53 37 ñu leeral la liggéey bi doxee waaw liggéey bi nag ñëpp a ko bokk waaye soppay sëñ Saliou daal la yuy sàkku ngërëmul sëñ Saliou daje fii di bëgg a liggéeyal sëñ Saliou loolu rek mooy liggéey bi. yan laa ciy leeral rek comme sëñ Saliou Ndiaye leer na ko léegi mooy ba may laaj léegi ci sëñ Cheikh ak ni mu demee ak liggéey bi dama ko fàtte woon waaye sëñ Saliou tàbb na ci léegi muy ñëw bi fi ñëwaloon boppam ci kër gi te fekke liggéey bi tam ñëwoon ndeysaan toog ci mbaar bi fekk ñuy liggéey bi mu yëkkate ñaari kaamil keroog jox ñu ko nga di leen ko tàmbalee liggéey bi mu mel ne kon day mel ne Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu liggéey bi mu doon liggéeyal di mooy jàng alxuraan jàng xasida gi ko mu doon ànd ak mbokk dongaam ñu ngi ko doon defloo maa ngi jéglu sax mooy mbokki boppam ñu ngi koy xam ne ñoo ànd doon def liggéey boobu day mel ne kon kaamil boobu moom la sëñ Cheikh doon yeesalaat rek moo tax keroog ñu jël kaamil bi boole ko ci liggéey bi xam ne saa yu ñuy tàmbalee rek kaamil bi la ñuy tàmbalee doog a démarré xasida yi loolu laa ci doon yokk rek beneen bi ci rek di ñaan sunu jëwriñ ji sunu sang bi sunu yaakaar yi sëriñ Bassirou Cheikh Saliou Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko sëriñ Khadim Mbacké mu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Saliou gi yëpp rek ak mboolem njabootu taalib yi yëpp ñu ngi sant tey gërëm tey sant bu baax nag ci lii waaw di sant mboolem ñi nga xam ne bi ñoom la àndal liggéey bi ñëpp rek boobu ñu kenn ku lim ñu waaye daal sant nan gërëm nañu di sant sëñ Cheikh Wade moom it bu baax a baax ci jokkale gi. macha allah sëñ Bara waxtaan bi am na solo lool li ñu bëggoon a leerlu daanaka matale ngeen lépp kon sant nañ bu baax a baax ñu ngi leen di ñaanal liggéey bi nga xam ne yéen a ko taxaw suñ borom defal leen ci fan bu gudd lool ba ànd ak wér gu yaram ngeen tasee see ngërëmu Serigne Saliou ci barke Cheikhul Khadim ngeen yàgg kaa def at yu bëree bëri sant nañ bu baax a baax di sant mbokk yi ñuy bàyyi xel yéen ñëpp nga defee ñu ngi sant bu baax. خلق بسم العزيز الله والرحمن المالك راعي شاسماني الحمد لله الذي يعصنا شكر لرب كريم كان الشكارا وارتجي منه في الدارين بكارا